asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu وهب يا رزاق يا ملكي لفتح وهب لي وارزقني كن انا ضيقي اجلا عاجلا بالبشر محمد حتى اقيم لدين الله اركانا يسر دعائي توبا وحمني وقني اتورا وتجب لي سما اسكانا السماء والاراضي والبيئه ومشارك بيوت مشكونا اجيب وسلم بسلم حسن دي محمد وتفلي فاخم دانا سبحان ربك رب العزه عما يصفون امين إنا لله وإنا إليه راجعون ñu ngi siyaare ñëpp bu ci jiite la Cheikh Mouhamadou Mountakha xafisahu llahu raa tëj sëñ Cheikh Bombali xalifatu Daaru Xuddus kon ñëpp dugg ca di siyaare ñëpp rek Cheikh Mouhamadou Mokhtar moom wàcc di sunu mbokk di sunu doomi sëñ doomi Cheikh Mouhamadou Moustapha wàcc na yàlla na ak wàccam dëgg loolu sama baay waxoon moom si Moustapha Jaxate waxee ne ma su ma wàccee la ma waxoon ne ma daana boole ci sama wér sama wàccee di ma ñaaw ma ne ko sama baay daal dama waaye ndaw wàcc ci laa xam ne keroog wàcc la muy peese kon bu mu doon kon si waa Jaxate moom sama baay ñëpp gis boobu ñoom gaa yooyu yëpp rek ak suñu Amadou Boutar mi sama sa ay tab si xate mi suñu Fallu ñëpp rek kon nañ leen yéene ci li may bëgg a wax waaw bokk la xam naa bokk gaa tax xanaa su borom baaxee ma ci li may bëgg a wax ñu defal ko bii xam naa guddi gi sax kii na ko lool naxal na ko bii lool waay waaw li ma ci sama borom starax mooy ñu jàngal ko ab kaamil defal ko xasida kooku mu ko rafet waaw juróom-ñeent fukk ak ñaar waaw Muhammad yéen wala ci seen sëb sama bàyyam ya waaw yéen wala ci gaa yu baax yëpp rek jur ñëpp rek mi la duni Seydina Adama dana ko suuf kon moo di kon na nga jàllale loolu ab kaamil ak sukuru rafet bi juróom-ñeent fukk ñaar wala waaw ñu seetlu leen ko rek waaw kon tawfeex kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu